ami bàyyil géej gi ami bàyyil géej gi ah de couleur ene naa da koy lekk ndox mi mbaa seddul non ça va seddi kay daa ragal ndox mu sedd xale bu yaru bu baax sama caat mu lakkale ami moom nga xam ne moo gën a sob ci kër gi elle est adorable machallah Aïda Surum la da ngay bañ Aïda Surum la sans oublier Ngor ak Doudou booy del loke waaye del loke yow itam moom day puus rek bunt bi noonu maanaam bëgg nga duus de ne ko bokk ak mbóot rek en même temps kii jëkkër dama leen di laaj tax man nañ woo Pati Sène du yaa ko fen bi jënd ko quoi man dama ko dangay fen loolu laa bëgg dama ne yaa kan fen na ñëwal ñu dem aja dama koy dóor dama koy dóor dama koy dóor jogay na ma sa loxo man dama xamul yow lan laa lay doy yow may laaj dama lay doy yow xam nga yow amoo gàtt sax li ma lay doy nga li may doy jogay baax la woo fen jogay yéegal baax la woo fen la fi bàyyi la moo la fi bàyyi yow dara demul sa dara doxul ma lay sëyal ngir yàlla di ci jaamu yàlla nga naan yow doo sax yow kii du wut waay yow aja may ma waay yow itam lu sa yoon oh Elena hello il est là ma sàcc wax la Elena ma sàcc wax la lu la ko suuf loo bàyyi sama temps sama gërëm ci karamu xale dimbali ma la ko rek waaye bàyyi ba nu wér rek dimbali ma rek Adja laa wax vraiment talentueux élégance c'est mon frère Pata Sène il a bac plus 10 parle français xam naa ni ngi lay reetaanoo rek. vraiment sacré jogay vraiment dëgg ji mooy sama alal ji fan laa ko jële moom laa ko wax mu jeex tàkk 15 millions. waaw kon yow mënu woon commencé foofu moo gën li nga fi def yëpp mu baal la benn yoon. yow solution ak problème ban mooy jiitu problème ba pare solution soo ko am wala jàng géographie waaw léegi fan nga jëlee 15 millions yi. way yow waa Pata Sène yow da nga maa xeeb yoruma magasin di jaay man joxe ma dépasse fayu ma courant doxaanu ma di condamné waa Pata du ma am versé woo Pati Sène. xanaa du ma am bénéfice wala damay liggéey di dóor Pati Sène noonu rek xanaa man du ma am bénéfice beneen question maa koy xaar fi mu nekk bu polomé naa la polomé doguma la sax nga kër gi teraanga ji fi ne lii ci suñuy maam la wàcc ba ci bayti seen ba ci paati mi gis nga kër gii ah maanaam lii mosu fee gëj ku fi yendu ku ne nag di nga woo say mbokk nga am xel nag moo la ciy génne mais Bariso moom ku baax la kii je le remercie bien gros moom man ci distribution ba ñuy distribuer ngeen di déyante ci laa xam ne am na lu ngeen ma naral man ngeen di kuréetaat yi ma wor dox la ñu dem leen rek du ma leen wax dara waaye kenn ku nekk ku am ku doo lakk yéen a farak paate man ma farak ti ma war a faral rek coow li jeex tàkk jaame ngeen doon cim papa waaw ñu joxe kii bi xaalis bi ah ñu joxe lépp benn yoon rek. kaa ma gis la góor ooy dana ma dóor papa tey dina ma mbëkk wuy jaay waaw dugal waaye waaye du ngeen may ba ma xe yow jogay seen est-ce que yow xaalis jaral na la sa bakkan ay xool yéen yi c'est diabolique de bi forum dem naa dem nga ma ñëw dem naa koy kaay lii pour la la weccet bi waaw waaw li ma la joxoon lépp 5000 laa fay aller 5000 retour ah ngóor mbaaru sippe ko Grand Dakar bi nga demoon golf laa demoon yow looy wuti sippekoo boobu sippekoo ngi nii Grand Yoff boo jàddee ci bopp ko ñu boo ne sippekoo ñu ne la naam ngóor nga nangi ba golf loo fay def xam bëggoon doxantuwaale rek pare papa ma wax la benn affaire war ci yàlla taximaan yi dañoo muus xam nga ne la ñuy def instant bi événement bi dañuy wax prix bu cher dañoo muus man du ma sa morom yi ngay def maa la ci jiitu damaa aase bàyyi yi ngay def nii amul sens yow mën
ngay kott sama xaalis yow yaa ñàkk fayda ay millions jaar sa loxo amul looy kottal sa baay loolu ay 5000 ki 10 000 ah baax na dinaa xool sa condamné ah. ak koñ bi nee nañ kii bi dafa fort. dina gën a fort ngay doxal rek. bul tiital xar mi. daaxal ma ñëw daaxal ma. loo gis ci bi xar kenn du ko feet ci kan da nga koy fare ginnaaw. man de xatum xar xamoo loo ci ree man la andi. da ngeen jënd xar bopp ñëw. ba moo ne ni bi may xaru paa bi de ah. waaw booy tamit jarul laajte. kii bii nag basukaan la. mais père bi moom yow sa xol bi moo xat wala yow da ngaa bëgg lu tuuti. ñett 3 ans si 3 ans si ren gi nii amoo tabaski di. xar bu taxaw mi yow kii mooy laatu bu cooke. waaw jël taxaw mi bàyyi dafa stressé rek xolam moo lay éthiopien la. Roberto Carlos. yow kii bu dee Roberto Carlos sa baay daa ma sa yow benn xaru nawetaan ah. ko jënd. non dama ko jënd. ah. mais bon dama ko demoon récupérer juste. balaa may dem sport quoi. oh yéen sama waa ji def nga effort de. tabaski dëgg xar ma day yem dégg nga waaye andi ay béjjën nag karaw gu bari loolu du tabaski ah yow xar moo xamante ni zéro poitrine nga naan nangam te maa leen di xaar midi pile ma yàq sama añ man sama xar du yàq këriñ kilo këriñ togg na ko xale bu taxaw na ma père jógee foie. kii amul poids. yaay sama kilifa yaay sama kër yaa ma suturaal te sama àjjana yaa da nga am àjjana yow yow loolu daf jig na la pour man ak yow loo def jig na la téye moo jaara bi téye moo jaara bi mën nga ci lii koor mën nga ci lii koor sa yàqul dari bay xam ngeen ne daan nan la ooy jogeel boobu jël nga sa yaay ci loxo daf nag li nit ñi di wër gën koo bëgg ci àdduna muy Zikango am na orange am ko yàpp na wuy ma waaw lii nag dafa garaaw dëgg la foog ñu def ci lu neex en gros looloo yoon lii foog ñu neexal ko looloo yoon moo tax su ma la nee gi jëjër gi jër gi jër gi jër gi jëjër gi jër Adja lakk na xar mi côtelette ak mayonnaise ak mayonnaise man ma jël engagement jël ci lu toll ni 18 millions jox la ko. góor lii ça arrive xam nga c'est les péripéties du métier ça arrive c'est juste une lenteur lii vite fait damay jot sa équipement xoolal maa la promettre ne dama lay jàppale bul am jol ci doo ci tiit doo ci ragal non jarul jooy. jooy ma sax. jooy ma yaa ngi jooy kay. déedéet mouchoir nga nii fompul. jooy la. xoolal dala la sa xel dinaa la taxaw dégg nga. waaw dégg nga. may ma ci dolli ma ci mouchoir. waaw am fompul waay bu jooy. dama jooy sa waay. bu def nii. déedéet. ah maa ngi dem. waaw dinaa la woo dégg nga. bu jooy waay. sa waay du ma jooy waay. daaxal ma ñëw. gis nga ne ba moo ne ni bi may xaru paa bi de ah. waaw booy tamit jarul laajte. kii bii nag basukaan la. nga wax ci tubaab xanaa dama koy traduire ci wolof rek ñun ñëpp ñu déggandoo ko ah ñu ngi ballu ñëpp ah Adja la référence ki nga xamante ni nii référence la ci kër gi kii du jàpp mer royukaay dëgg ngi nii du muñal jëkkëram di ko jéggal di ko jëlale xam nga li ma wax jaruñ ci luy pour maa ngi remercier ñëpp di remercier sama chéri Coco moom princesse mon cœur mon préféré li ma leen bëggoon wax moo di ngóor sa tante il est enceinte
non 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 bu jooy bu jooy bul jooy bul jooy bul jooy bul jooy sigil concentration bu jooy bul jooy de. Adja Adja damaa yàgg ci terrain bi damaa yàgg ci terrain bi ku franc bu ma teg dóor ñu ne dugg penalty ñu ne ci barre versale waaw mu ci dem baax baara leeral lépp jërëjëf Faar Maajo kii foog ñu woyal ko waaw kele lew lew ñaari garanga per yow dañoo namoon la cum kele lew lew ñaari garanga per yow dañoo namoon la cum la ñaari weer la am kat ñaari weer la am man mi ma ça coûte pas cher xam yaa coûte pas cher man damaa yor doomi xar ba nga naan ça coûte pas